asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu mbokki commune Notto Gouye Diama mbokki Kër Mbir Ndaw suñu mbokki bopp mbokki Ngajaga mbokki Ndiig mbokki Caay ak mbokki commune bi yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq di leen baal xaq xam naa bu ngeen gisee suñu teewaay fii ci seen kanam ak suñu col xam naa liñ bëgg a waxtaane du leen kon li ñu bëgg a waxtaane mooy tolluwaayu jamono mooy xam nañ ñun ñëpp ni jamono yi dañoo toll ci waajal élection yoo xamante ni am na solo lool ci dundu doomu aadama rawatina ñun ñi nga xam ne ay sénégalais lañ te fas yéene taxaw li nga xamante ni mooy assemblée waaw élection yi nag ku ci nekk rek am nga ci part de responsabilité kon nit ki bu mu toog rek ni moom kat man duma voté parce que amaluma njariñ déedéet na nga toog jël boo xëyee dimanche ngay yeew dem voté ji def sa devoir citoyen parce que lii fe nga xamante ni fa la ñuy nose ak di fa noccee lépp loo xam ne nit ki mu ngi koy xalaat ak lu mu xalaatul luy doxal Sénégal foofu lañ koy taxawe kon nag kooku war nañ buñ fay dem tànn ñi nga xamante ni ñoom ñoo fay dem tànn gi nag weesuwul ñu jële fi lii nga xamante ni depuis 10 ans ñaari mandat ñu ngi fi te li ñuy def lépp ñun ñëpp xam nañ ni loolu ak par loola ak taxawee sa parti mais du pour askan wi ku ci mel ni dégg nañ fan yi Malaw Gadiaga ak i waxam mu mën a nit ay nit fal la jox la seen i kàddu ni la boo demee nag ñu taxawal ci assemblée ni ñuy xeexal nag ñuy jooytul buñ voté indee loo xam te ni arrangé wu nañ ci taxaw nga sañ a taxaw ci devant public ni leen kat man Malaw Gadiaga mii kat ak keneen ku mel ni man moom Macky Sall moo tax ma nekk député xooluma li muy indi assemblée ndax baax na wala baaxul man moom bu ñëwee dama naan wii rek dem sama yoon ñun nag mbokk yi kon ñooñu war nañ leen a sanctionné war nañ leen a bàyyi xel bu baax a baax a baax ba ëllëg ñiñ fay teg ñi nga xam te ni ñoom la ñuy jox suñu assemblée ñuy man di contrôler état bi ci ay jëfineem ak ay waxeem ak ay doxalinam parce que pouvoir rek moom moo mën a contrôler pouvoir waaw kon ñun ñi nga xam ne dañoo ne ci suuf suñu voix àggul ca kaw ñu yëkkati lépp boole ko jox ko benn nit ñu tudde ko député mu dem teewal ñu sa assemblée député boobu noonu war na nekk député boo xam ne day yëg ni man mii kat nekk ñii liñ ma jox pour ma taxawal leen fi seen kàddu àggul seen njooytu ma àggale leen ko fa ñun nag loolu moo waral kon suñ teewaay man ak monsieur Samba Diop mii nga xamante si ni moom mooy coordonnateur bu PUR bu section Kër Mbir ak man mii di wax ak yéen Biram Kanji di nekk coordonnateur Pastef Kër Mbir Ndaw kon loolu moo gis nga gis ni mooy seen taxawaay beneen ba mooy lépp loo xamante ni nit ki kat àddinaam da cee war a jag ku nekk da caa war a bay sa waar nag weesuwul kat bu voté jotee nga dem tànn fañ koy tànne def ca la nga war a def moo tax ñu boole suñuy doole si turu coalition yeewi ak wàllu buñ leen waxee yeewi ak wàllu dañ cay tudd ay leader yu am solo yoo xamante ni ku ci nekk rek ñun ñëpp ku ne mën nga kaa dégg wala nga gis ko ci taxawaayam ci dund bi kon kooku bu la ne mën naa laa taxawal ci assemblée kooku noonu moom day nekk loo xam ni moom war nga kaa gëm parce que taxawaayam day mat sëkk waxam ci rajo yeeg yëpp ku ci mel ni Ousmane Sonko président Ousmane Sonko gis ngeen ni mu ngi ci coalition bi ku ci mel ni Serigne Moustapha Sy responsable moral daayira Moustarchidine wala Moustarchidaat mu ngi ci ku ci mel ni suñu yaay Aïda Mbodj mu ngi ci ku ci mel ni Babacar Diop mu ngi fii jiite AFD les Guerwaar mu ngi fi ku mel ni Khalifa Sall taxawu Sénégal mu ngi fi ku ci mel ni Aïda Mbodj mu ngi fi ku ci nekk Déthié Fall ñooñu ñëpp ku ci nekk rek di nga gis ni yëg-yëg bi nga xam ne da ko amoon ci assemblée dégg nga seen i vidéo di nga ko seetaan ci YouTube bi wala leneen chaque jour li ñuy défendre ci assemblée lu mel noonu kon ñooñu buñ taxawee ni kat jox leen assemblée ñu contrôler état ci li ñuy def ñun war nañ caa sawar ñun ñëpp ñun rawatina askanu zone des Niayes parce que ñun ñëpp xam nañ ni ñun dañoo menacé ñun si suñ jëmm rek dañoo menacé kon war nañoo taxaw ñun ñëpp parce que fii ñu nekk nii ci jamono bii ñu toll nii kat buñ nee zone des Niayes bokk na ci bërëb yi nga xamante ni bu dee ci wàllu climat wàllu suuf su mën a def bay ak yar ak
lépp da ngay xam ne lépp de suñ borom dañu ko defal ba ci ndox mu neex maak lépp suñ borom dañu ko matal kon buñ demee ba jamono dox di dox bañ ñu ni kat maire Diender taxaw ni kat moom jot na kayit buy wane ni kat moom littoral bii mooy suñu beeñ bii ak fuñ ko mën a xame ak donte ka maire Diender moo ko jot war nañoo am ak jaaxle war nañoo am ak tiit war nañoo toog gëstu ko ba bàyyi parparloo ak di yaakaar ni ëllëg loolu ñeneen ñoo koy saafara déedéet ñun ñoo koy saafara bala ñoo toog ak xel mu dal war nañoo lijjanti ba xam loolu ndax fan la ak nu mu demee parce que maire ku toll ni Alassane Ndoye moom romb na fu muy parparloo romb na fu muy waxe lu dul dëgg kon moom bu taxawee yoru këyit boo xam ne da koo déchargé wane ni jot naa wax Macky Sall jot naa këyit kon kooku noonu xam na ni teg na ay sources yu leer wér na lool kon ñun nag war nañoo taxawaat dëgg xam ni kat lii nii kat war nañ koo lijjanti ba xam fan la bu dee fii la ñu teel caa jóg balaa bëy di wéy mbuus moo gën wax bi ak xuloo beeg ŋaayoo bi kon nag loolu ak koo xamante ni wàllu buñ ca demee nga xam ne Abdoulaye Wade mu ngi ci suñ maam Abdoulaye Wade ak taxawaay bi mu doon taxawee kon boobu parti moom lañ ci taxawee su dëkk Yewwi Wallu depuis campagne bi ngeen gis ñoo suñuy kabat suñuy tisi lokos ku ci mel ni Oustaz Samba Oustaz Gora ak Ibrahima ak Medoune ak ñoom ñëpp ak ñi ci des ñoom maarando yi gars yeeg ñi ñu tudd ak ñi tuddul ñëpp ku ci ne rek di xeex ngir loolu jóge kon loolu moo waral suñu teewaay bi xam naa damay bàyyi suñu bopp Massamba mu sànni ci ay kàddu xam naa bala moo gën a gudd incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum wa rahmatullah waa Kër Mbindaw. asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ngadiaga Jël ak Kéri Kër Laay Ngiik Tali bu Weex ak képp koo xam ni yaa ngi dégg suñu wax bi ne ci commune de Notto Gouye Diama di nuyu également département Tivaouane di nuyu également waa Sénégal waa adduna yëpp fekk xam nañ ni wax ji mën na gën a sori mu mel ni dañuy rafetlu suñu mbokk Kandji li mu wax léegi am na solo parce que lu jar a bàyyi xel la ci fi ñu toll contexte politique lim ñu indil luñ jar a bàyyi xel la ndax du lu ndaw dañ ko war a sóoraale bu baax a baax mu mel ni fi mu jeexale laay indee tuuti ci wàllu suuf si am ci littoral bi ak xeex bi ci nit ñi war a xeex xëy na am na groupe bu ñu yàlla boole ba ci ñi féetee côté Kër Mbindaw jot nañ ko fa soulever am ay nit yi jóg mel ni dañuy défendre te or que ñu soxla wuñ ko défendre ku toll ni Alassane Ndoye buy wax waxewul caaxaan dafa ma woo bu ma ñëw mu ni ma yor naa fii benn document bu nga xamante ni dañ ñu ko yónnee jël ay hectares 7000 hectares 7000 hectares du lu ndaw mu mel ni buñ ko waxee fii mënul jéggi commune Diender te du laal commune Notto Gouye Diama te xamuñ ñu 7000 yooyu fan la situé wu bu ñu indee information yu Kër Mbindaw yaakaar naa ni coow li du ci tontu am nag amul liñ soxla ci nit ñi mooy ñu jóg gëstu ji fan la nekk loolu ak ban xeex lañ war a mën a def ba gàllankoor loolu ndax bu amee dina gàllankoor ñu bëree bëri ci dëkkuwaay bi parce que mbay lañ yaakaar sàmm lañ yaakaar suuf si lañ yaakaar bu suuf su demee fan lañ jëm est-ce que suñu baay yi fi nekkoon suñu maam yi fi nekkoon bu kon def nañ noonu est-ce que ñun buñ ñëwee nañ fekk suuf kon li ñu soxla ci nit ñi du ay tontonte du ay nekk fii naan am nag amul li ñu am mooy topp suuf si ba mu leer fii la jógee ñu jéem a xool yoon mu jaar pour gàllankoor loolu ba du am loolu la ñuy ñaan nit ñi te ñu jéem a tourner débat bi ci côté positif bañ ko def côté bu négatif ñun dañoo waroon a gërëm Alassane Ndoye sant ko ci effort bi mu def ba jox ñu ko ndax mënoon na ko téye bañ jékki-jékki gis ñee ñëw di natt te lii ma leen di wax nii bu ngeen seetloo ci ginnaaw at daaw wala daaw jéeg am na ku duggoon ci waa Kër Mbir wax ni suñu beeñ bi suñu suuf si ba ma jox leen a jox benn wax ni leen suñu mbokk waa Kayaar yi wax nañ ñu nii loolu daloon na leen maire bi da leen nii aw ma suuf amaale ma suuf yéen a moom suuf yéen a xam lu ngeen def suuf kon képp ku fi nekk maire na nga xam ni suuf si du sa suuf si nit ñi ñoo ko moom li ko war nag mooy mu jéem a sécuriser suuf si ba béykat bu si nekk am ak yelleefam ci suuf mën ko jot ba kenn du ko sa yàqaate beneen bi ci des nag yaakaar naa ñu di ko wax di ko jéem a nëbb ak di ko raayal ba fan yi ñuy soo génn xëy na mën nañ ci wax parce que transhumance lañu wax li ñu xaw a jaaxal ci transhumance mooy barki démb élection moo fi am ñëpp boole seen i doole boole seen kartan boole seen lépp jox ko kenn muy monsieur Maguette Mbaye diñ koy cité tey li tax ñu di ko cité mooy avant loolu nit ñi dañu doon wër di wax ne dañoo bëgg benn candidat unique pour opposition bi xëy na waxtaan wi mujjul sotti mais ba mu demee gis nañu ni
fu nekk taxaw nañ ni Macky Sall ak ñi mu àndal baaxul te ñun d'accord nañ si ni régime bi fi nekk du régime bu baax kon tey bu ñu demee ba yàlla def ndam li nekk ci loxoom commune Notto Gouye Diama am ci moom yaakaar askanu Kër Mbir Ndaw am ci moom yaakaar ak li ko wër mu dem ba tey ji mu delluwaat ci Macky Sall lan lay wax nit ñi man dama jàppaar ni lii arab di wax tagg nit ki tey xas ko démb tagg ko tey ñaari wax ji jóge ci kenn nit jëm ci kenn nit ban lañ ci war a jàpp moom la ñuy laaj ban la ñu war a jàpp ci xasi démb yi ak taggu tey yi mënu ma ni démb kii baaxul tey nga ni kii baax na loolu lan lañ ci war a jàpp beneen bi mooy élection yi ñu jëm du lu ndaw ñu bàyyiwaat xel nit ñi ci dëkk bi nit ñi ci gox yi maire yi paa yi ñu yëgal leen li xew bulletin yi fi nekk bari na am nañu jéem pirate ba indi benn bulletin bi xaw a niroo suñu bos def ci picc ak yu kenn xamul waaye li ñu xamul mooy que ni suñu bulletin amul photo nit ñaari picc la am mooy bulletin bu baax bi di ngeen ko gis ñaari picc la am amul benn photo nit yeneen photo yi yëpp dafa am waaw kon ñu jàpp ne bulletin bi moo nekk nii di ngeen ko gis ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax mooy bulletin bu baax bi ku ko woteel yaakaar nga ni di nga woteel sa avenir u ëllëg sa avenir u njaboot avenir u suuf même lii lay dundal lii lay aar mais ku woteel beneen bi benn bokk xamu bàkkaar la xamu tas yaakaar mooy marron bees boobu noonu yaa ngi doole leneen xam na mbokk yi tudduñu ko waxoon nañ fi projet góor jigéen bi man li ma gën a jaaxal mooy xam ay meeru ñing mi nga xam ne moom lañ topp di ko campagne tudduñu ko nit ñi mu ngi dëkk fii bokk ci département Tivaouane moo jiite woon groupe parlementaire te kooku ku jiite groupe parlementaire sa kàddu duñ koy dégg musuñu dégg gaasu Ngadiaga bi muy tàkk fii dégguñu ko mu wékkati benn kàddu pour plaider te nit ñi dañ doon wax ni gaz amul fii di ko déem a nëppal di wax ne li fa nekk bariwul suñu zircon bi nekk fii musuñu dégg mu ŋaang ci suñu phosphate bi musuñu dégg mu ŋaang ci ba pare lépp cher lépp am fi ba pare lépp cher loolu lañ mënu d'accord ba pare ñun ñu wëlbati ko bëgg a campagne ñooñu fan lañ koy teg kon nit ñi nañ xeppi seen bët am seen fula seen fayda mbir mi du jàppale ay monsieur le maire yooyu noonu mbir mi ay député la député yooyu noonu ëllëgu Sénégal foofu lay baaxee fa lay bone kenn ku se nga bàyyi sa xel nii lii may voté tey jii 5 ans yi di ñëw dina ma coûter cher boo jàppee marron bees boobu noonu nga jéem a jàpp si Yewwi Askan Wi tàgguñu suñu bopp mais lu yàlla def la te projet yaa ngi fi xel yaa ngi fi nit ñi xalaat di gëstu di xellu ñu ngi xam ne li ñuy wax mooy li nekk kon xasuñu nit ñi xas mais li ñuy wax lu ñu teg bët la lu ñu kenn ku ne gis na réew mi fu mu basket la jëm dund bi cher na engrais cher na jiwu cher na lan moo yomb jàpp ni toroxal ko dong moo yomb loolu nag la ñuy moytuloo suñu réew di ko moytuloo suñu njaboot di ko moytuloo suñu waajur yi bëgg soir 20 wala 31 juillet di dimanche incha allah ñu jàpp si carte bu baax bi muy Yewwi Askan bi ñu dem voté jàpp gars yi wëndeel leen waaw ba ñu xëy teg leen ci suuf xamal leen ni Yewwi moom fii loolu la ñuy ñaan xëy na fekkente ni am na ay rëq-rëq ñu jégal ñu ko lu jariñ ñëpp lañ bëggoon di gërëm sama naataango Biram Kanji Samba Diop ma doon wax ak yéen di gërëm suñu cameraman bi ak équipe bi ñu àndaloon ci terrain bi di ay jàmbar dëgg mën nañ ci lim ñoom Gora Diop ay Oustaz Ibrahima Diop ñoom Medoune Lo ay ñoom Maysa Sall suñu waa sécurité Massamba waaw Ousmane Sy Ndiaye Kumba waaw Ndiaye moom coordonnateur mais yàlla baax na ay ñoom Alassane ak ñi si des ñëpp bu ñu limee dañuy juum jàmbaar yi dëgg ñu ngi ci biir tëdd nañ fexe ba kenn ku nekk nga xam li la war nga jóg del ko def wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. waaw kon di am lu ñu fàtte woon tuuti rek te bëgg koo leeral xam ni bu ñuy dégg intercoalition Yewwi Wallu ñu tuddoon ci léegi suñu maam Ablaye Wade ni moo ko Yewwi ñoo bokk booloo pour mën fee jëlee Macky Sall loolu ça veut dire que mooy lan moo di fii ci département Tivaouane nga xam ni Yewwi moom moo fi ëpp doole Wallu waa Wallu mooy ñi nga xamante ni ñooy PDS ak ñamu àndal ñu ngi war a voté bulletin bii mooy bu Yewwi Askan bi nii bu Yewwi Askan bi boobu lañ war a voté parce que Ablaye Wade ak ñi mu àndal xam nañ ni bu dul loolu Macky Sall xam nañ ak dëgër bopp moo tax buñ defee coalition fu waa Yewwi am fa doole ñëpp booloo yi woteel Yewwi fu waa Wallu am doole ñëpp booloo woteel Wallu loolu stratégie boobu pour rek ñu jot majorité kon loolu day wane ni majorité bi am na solo lool ci assemblée. kon nag ñun fii nag ñun moom ñun ñoo fi am majorité kon ñoo fi ñun lañ war a voteel muy Yewwi Askan Wi bulletin bu verte bi yi ngeen di jàkkaarloo ci écran bi ah am bu weex bi am bind mu verte bi ak tuuti rose ci kaw ñu def ci Yewwi Askan Wi mu am ñaari picc waaw mu mel ni chaîne bi dañ koy dagg mooy ñu yeewi tekki ka mu naaw di dem loolu foofu lañ toll kon
képp koo xam ni Ablaye Wade nga bëgg votel bulletin bii bu vert bi waa Yewwi boobu ngay voté képp koo xam ni wàllu nga bokk ci département Tivaouane bi bii ngay votel kon mbokk commune bi yëpp ñi nga xamante ni ay suñ maam Ablaye Wade lañ àndal xam leen ni kat ndigal li mooy ndigal maam Ablaye Wade mooy ngeen votel Yewwi Askan Wi pour bu ëllëgee ñu mën a gañe kon loolu rek lañ ci doon yokk bu baax a baax di jégguluwaat ñëpp di baaluwaat ak ñëpp di wax ñëpp rek ni jubluwuñ ci loolu defar incha allah kon baax na salaamaaleykum. monsieur le maire def na ko te ñun d'accorduñ ci xëy na moom ak entourage am ñenn ci entourage am du ma ne ñëpp parce que ñu bëri d'accorduñ ci keroog maa ngi seetaan benn vidéo mu ci mel ni da ciy tontu ñun nag tontonte wuñ daanaka ndax jarul tontu amul lu jar tontu mais li jar matal reeral askan wi mooy dañu dégg ci waxam mu ni développement ñu ngi ko séentu ci état central muy président ak ñi mu àndal yaakaar naa loolu ñun dañuy yaakaar ni njumte bu rëy la ndax képp ku jóg def politique santé politique da ngay bind programme boobu ngay bind ci loolu ngay sukkandiku pour doxal yaakaar naa ba ñuy def élection législative yi non élection yi passé locales yi bi ñuy bind nañ programme ba pare moom ñoom ñu soog a indi seen copie suñu yos di indi programme mais xanaa ki taxawoon di indi programme te nekkul état àndul ak état central xanaa kooku am na fu mu yaakaaroon kon ba ngay bind programme boobu xalaatoon nga ni bu àndul ak état central war nga mën a doxal mais tey bu ñu demee ba tey nag nga ñëwaat dellu ci état central moo mën a doxal kon nañ yaakaar ni kon loolu lambatu la woon te lambatu nag jiitewul ab commune dañuy wax ni mbir mi nañ ko boole xel ak xalaat ni ñuy leen waxal nelawuñ état central mënul doxal lool mën na ko doxal mais du ko ànd ak état central mënul doxal mën nga bañ a ànd ak moom doxal ana maire Bara Gaye àndul ak moom kon moo ko dàq doxal mbir mi programme la programme bi na leer nga jéem a wëri état la ko war dina ko def bu ko defee fa xayrun bu ko deful ñu xam ne defu ko mais du yow sa rôle force da ngay fekk état boo doon loolu xanaa kon benn maire doxal li ñuy séentu ci maire mooy mu xam lan moo ko fi bàyyi jafe-jafe askan wi du mu dem laxasoo ak buum ak ñële parce que ñële nguur gu basculé di wàcc ànd ak moom da ngay gën a basculé rek yaakaar naa bii sa côté da ciy gën a wàcc mais du ciy gën a yëg ñu bàyyiloo xel nag képp ku nga xamante ni yaa ngi jéem a topp pouvoir bi fi nekk ci régime bi ci commune bi bëgg ko lëkkale ak régime présidentiel nga bëgg leen àndale yaakaar naa ci suuf rek mais ci kaw moom amagun ci yaakaar di bàyyiloo xel mbokk yi bu baax a baax ñu bàyyiwaat xel ci programme yooyu noonu xanaa di bàyyi suñu mbokk kañ fekkee am na lu muy leeral xam nga loolu la lu am solo mu mel ni nit ki moom bu fekkee àndut ak état central rek maanaam yow li nga war a jot doo ko jot loolu moom day wane ni kon Macky Sall mi nga xam moom la ñuy imposé moom monsieur le maire kon doxul parce que dëkk kat war na xàmmee ku ne opposition ak ki newul opposition parce que bu fekkee bu demee ba commune ku ànd ak état ñu defal ko ku àndul ak état duñ la defal loolu lañ fi doon jëlee ba tax ñu sanctionné Maguette Ndiaye ñun ñu waa Kër Mbir Ndaw parce que bokkoon na ci moom li tax ñu waa Kër Mbir mere ka mooy comme ñoom ñun ay opposition lañ te chaque jour dañuy opposé wu moom dinañu wan nan la ak naka la waaw ba ñuy tëkku ci ndox ak yu demee noonu ñun ñëpp ñu ngi koy fàttaliku ba ci bu dee man duñ naan ñun ñëpp dégg nañ ko te pourtant Maguette Ndiaye ku jege état la ku newoon ci état pourtant taxul woon mu def li nga xamante ni moom lañ bëggoon ci moom kon loolu noonu yooyu noonu doxalin yooyu lañ fi bëggoon a jëlee moo taxoon ñu dàq que ni Maguette Ndiaye yow baaxoo parce que kat ku ànd ak yow baax nga dañ lay defal ku àndul ak yow kenn du la defal loolu état bu dellu gannaaw rek moom moo koy def kon yooyu noonu tomb yooyu nga xamante ni jagul ci société bi looloo tax ñun ñëpp war a boolewaat doole xam ni kat am na yoo xam ne ay nax la te ay nax moom daa soriwul kon li nga xamante ni moom nga nar ëllëg na nga koo wax mu leer nañ ci kanamu ñëpp kuy ànd ak yow ku àndut ak yow xam ni kat àndut ak yow waaw kon loolu laa ci bëggoon a dolli rek asalaamaaleykum jox dig daje ba dimanche incha allah teel a xëy teel a voté ji sécuriser vote bi ci ngoon gi ñu feete seen victoire incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu